ko sëñ saa mi laa bëgg nga dimbali ma ko lii nga defal bu ma sañal mu am ko mun ko fexeel ba gërëm ko rek ñuy dem di dem ba yàgg Cheikh Béthio annoncé ni sama taaw bi gërëm naa ko te loolu sart boobu laa joxante woon ak sëñ Saliou ginnaaw gërëm naa ko nag maa ngi am ci moom yaakaar sëñ bi nelaw ko bette santaane woon nan ko def Madinatu Salaam sëñ Mountakha xam lu nu xamul te sëñ Saliou boole woon na ko Cheikh Béthio benn ndab ni ko yii dama leen a boole ndeke sëñ Mountakha nee na lii taxan ndax xaw ma woon ni bu dee nelaw maa fi nekkal sëñ bi sëñ Cheikh ànd ci ak moom mu mitti lool sëñ Saliou ni yóbbu sama baay Touba sama bakkan laa ci teg murit nag bu bëggee ami ngërëm day jëfee ndigal ndigal moo jur ngërëm fekk ngay ami ndigal di ko dur mi daanu ngay ami ngërëm te ku la ëppi ngërëm mu lëpp doole diggam ak yàlla kon buñ ko joxee jumaa ji ni ko sa baay ko fi def digal naa la nga yaatal ko te ànd ak sa mbooloo ñëw bëgguma fi benn xumbeen waaye alxuraan ak xasida yi nga jolli digal ko ay baas mu jaar ci yow mu dem ci suñu Xaadim borom daara ji ak siwaat ci yow def na li ko war man nag sëriñ bee ma booleeg moom ni ma boole woon ak bàyyam xam nga lu tax boole gi nar a dëgg lu ko sëñ bi wax lay def lu ko waxu dugg maa yëg nga nii dëgguma la lii mu am nii jikkoo ma ko bu fekkoon ni mu mel melul comme ni subaam kon lii mu am du ko wax naa ko nekk sëñ bi waaye moom melokaan wi la yor bi mu bàyyi bi di mas naka jekk melokaan wi la loolu mën naa ko wax dib taalibe di koy yaru di ko fonk ñëpp bëgg ñëpp amul du ana Seydina loolu ko may lépp loolu ko may wax li ma ciy teg mooy dong yëpp dañu mujj wàññeeku si moom ci kanam jërëjëf dëgg la yéen sëñ bi ngeen bëgg ku dégg ndigalam ngeen bëgg ko sëñ bi dong leen fi nekkal leen xam naa ko waaw yàlla na yàgg nag foog naa sëñ Cheikh ne ko dëkk bépp bëgg sëñ Saliou te dégg sa ndigal yi tax ñu bëgg ko bi laa jëm kii daal na fi yàgg yàlla ko tàmm moom de déglu leen dama bëgg lool ñaari yoon ndax jëmm ji damaa xam fa mu toll ci Serigne Saliou ak na Serigne Saliou ànde woon ak moom may tuut di soos si daaray got di ko fa fekk Serigne Saliou di ànd ak sama baay di fa dem waaw kii xaw ma kat moom waaye xam naa ne bagage si Serigne Saliou moom maa mën a waat ni moom bagage si Serigne Saliou kii day tedd ngam xam-xamam ci Serigne waxuma sax fa mu bokk xam nga ni moom mooy baayam sëñ Tuubaa jàngal baayam sëñ Saliou ko jàngal rek sëñ Tuubaa jàngal baayam sëñ Saliou du rëy la nag ñëpp kon foofee mu bokk sax rek doyam naa xel waaye digganteem ak Serigne Saliou am naa lu ma ci xam xaw ma lépp sax waaye am naa lu ma ci xam ba tax na mu jiite jumaa ji sëñ Béthio sëñ Saliou ci ay jamono woo ko jox ko ci digal ci kanamam mu xam lépp ni mu tëddee ñu koy ubbi mu koy jiite loolu mbégte bànneex mënut a ëpp ko daataan jox bi ma wooyee got ma ñëw booba jox ko Cheikh Béthio booba fii jàkka sax ne ma li ma doon def loo foofa noppi ci def nga ko na ma ko bëgg li ma def léegi mooy barkeelu ci la Sëriñ Tuubaa daan def la sa waajur mooy ñëw fii di ma jiiteel sama jàkka ji di ma jàngale ci sama daara ji jàkka la nag waaye dama koy def jumaa Béthio laa koy jox dégg nga loolu yaa fekkee fekk mu ci barke Sëriñ Tuubaa diiru li muy liggéey maa xam diggante bi fu mu ma gisee li may jiit la waaye fu sa jumaa ji diiru li liggéey moo tax ñun dañoo bëgg bi la suñ bi doonalee dara booba bëgg naa mbégte moo xam ni sëñ bi moom loolu de xam naa ko dangaa daanaa di jël sa téléphone kay woo bokk nga ci ma njëkk a woo wax dëgg yàlla yàlla nañ ko yàgg sëñ nga xam ne nag noo koy ànd faw waaw noo koy ànd faw waaleykum salaam wa rahmatulah kan maanaam suñu borom dogal na kan gisee bëriwul lool dëgg la kan waaye maag seex bi birig bu njëkk ba ba jumaa ji noppi musul na tàggu laxasaayam gi kay moom way nga dema lan niim nga nekkoon fële waaw nim nga ànd ak sump ga foofa lan daan bokk di yenn ca boori kii fi ñu daan sekon waaw dégg nga bu ko ndigal ma saa fekk ci kaw piliyaan bi day wàcc ni du ma ko digloo ci kaw piliyaan bi ci suuf laa koy digloo biñ koy tabax jumaa ji maa ngi moom nooy bokk nekk fii day wax ni kii lu mu wax nañ ko jël lu mu wax nañ ko jël
ay waxam bu ko kenn bàyyi ndax lépp lu mu wax ci sëñ Saliou lu mu xam la jaxay dañ ko daan arrêté yóbbu ko dëgg la bi nga xamee ne nekk nañ fii di fi bokk di yendoog moom am na benn bis boo xam ne yamb yi fii lañ dugge fekk nu fi man ak seex bi ak beneen taalibe muy ñetti taalibe léegi seex bi ni ma léegi lu ci fexe ma ne ko nañ bàyyi ci client bi noonu rek mu toog waaye bu nu jóg mu ni ma luy bu nu jóg ma ne ko bu nu jóg seex bi mu ni ma lu tax nga ni ma bu nu jóg ma ne ko yamb yi mooy njamb yi di kon ca jumaay Tuubaa ja dox seen service ba mu jeex ñu dem seen yoon gis nga yamb yi dañ leen fee yebal waaye bu ñu doxee seen service ba mu jeex dañuy génn dem seen yoon seex bi toog ci pliant bi yamb yi duggee ci côté bi dem ci jaar ci sow bi tonk foofu ba mu yàgg ñu dem ci wetu Saalum gi tonk fi ba yàgg ñu dem ci wetu gànnaar gi tonk fi ba yàgg ñu dem ci penku bi tonk fi ba yàgg ñu génn jaar ci buntu bi la ñu jaare dem seen yoon ma ni ko maanaam lii am naa ci yaqin ni ñu nangoo jumaa yi Tuubaa ja noonu la ñuy nangoo jumaa ji te itam maanaam baay bu nekk dafa doomam da koy nuru sëñ Saliou ni nga xamee ne ni Sëriñ Tuubaa nekkee waajuram sëñ Saliou nuru ko ci ak bëggam jumaa ji noonu lay nuroo jumaa ju mag jey ci bëggam bis bu nekk day dolleeku ba kere yomal xiyam asalaamaaleykum wa rahmatulah incha allah kooku day moom jàmbaar la Omar Mané moom Omar moom démb ko jàmbaar dëgg la 2005 ba léegi soxlawul fenn fajar ga nga xaay bi yàlla yorul dara daara jumaa ji képp nag mooy Omar Mané moom ñëpp ko mën a seere Omar Mané mooy jumaa ji lay toog si jumaa ji mooy jumaa ji ko bàyyi woon fi lay sax du fi jóg mukk ni ma ndigal du màgget kan Omar Mané baax nga noonu koo xamante ne si képp koo xamante ne bi roy nga ci moom taalibe bu wér la dama lu waxoon mooy leen ndigal du màgget suñu dajox bàyyi yaay maa ngi koy woo day bañ birig bu jëkk ba léegi bu génnee fii daa jëli fee ndox wala mu jëli añ birig bu jëkk waaw birig bu jëkk ba léegi dama lay wax benn mbir xoolal amul kër goo xamante ne dinañ ko tibbal añ tibbaluñu ko añ tibbaluñu ko reer daa ceebu ndongo yi lay lekk leer na Serigne Sall Mbacké ceebu guddi sa bu ko lekk maag moom ñoo fi nekk cere lee dara bëgg ko. te mos a woon ko mos a. waaw sëriñ bi rek. moo nekk ci moom. dara dafa tax. Maodo Cheikh. sëriñ bi dafa mos a ñëw dafay daw. kii. kii moo goye. kii 15 ans day ma ko fàttali saa su ne. demul utul leen Omar Mané waaw moo yor fii. nag ya ngay jël numéro. tey dama ko fàttali saa su ne. waaw dégg nga. kii daal loo ciy def. moo tax jumaa ji mel nii barki Sëriñ Tuubaa baax ni am na solo. doo gis bis bi nii mënul ñàkk dëgg gi leer na de wala ko dëgg gi leer na de loo gis rek gis lay xaar loolu ci imam ci lii di kéem Thiam moom na bu tag naam Thiam sëñ Balla Thiam moom day sama mbokkum mbaay la war a doon maam Bambi Thiam mbokkum maam Bambi la war a doon xaritama woon bi ngay julli ñu ngi tolloo ak yow ci biir daara Alaaji Mbàkke yi ñu Mbàkke Fay waaw waaw
taxaw di xutba lii lan la léegi waaye lii dégg nga fii moom matériel la. matériel la defar nañ léegi courant bi équipé nañ waaw équipé am nay lal ak yëpp da ngay woo Moussa Ndiaye. ak lan seetlukaay ak climatiseur fi matériel pour jëm ci courant beeg yow abal fas maa ne ko jumaa ji de tubaarkàlla jumaa ji bii yees ba nekk dañoo yàkkam ci woon xanaa xamoon ni sëñ waaye baal leen ba tuuti